ngi waxne mourid yang wolen gori porhan mam jara jalana seigne bambay mourid yang wolen gori porhan mam jara jalana seigne bambay ñu taxaw waxne ari ranga magal tuba mourid yang wolen fudo ñaari bay fale té bo né xadiou fiar wa bari def na téral nga lam té man fam patte ki nak dina bu ciombi da fay yékkati ay nuyom ci ay ngeur man len ci Seigne Mara man sa dama mu soor may kay xol Seigne Mara nit ko pass la man ko tay fa tank sama tank ci Seigne Mara Seigne Mara dama content tay ndax damay dégg tay ñu bari di wax ci Seigne Sidi Mokhtar xam nga li tax mo wax ci parole dama joggé Casablanca ñibi ci Sénégal fi bokk ak benn militaire chrétien la won mais dafa wuté tout doon djulli muy gamé dama amé problème ba militaire Sénégal joggé fi dem xéx néna du suñu kudul seen Sidi Mokhtar ndax fañ tan di xaar ñoñu wa all bi ñom ñepp na la won Sidi Mokhtar mo ñu kërok la tout doon djulli mention spéciale je content ñi ñu doon artiste nak ci la ko ñu ñëw ba paré te duggu bi Touba Seigne Mara la bu amul sa tay commencement bi la rek mais xamul fin bi di la ñaanal yalla ci lepp lo duggu yalla soti ko nga and ak suñu président di Macky Sall man mo jël sama carte da defena mo ko jël ndax man kima xam la ñëmé mais ki ñëw kima xamul ñëmaw ko ko mais ki fi nekk nañ ko mos mo dem ñu xam ñu fi ñi tak suñu tank ndax mom lañu xam suba ngor ak bëc sam papa bo waxon daf na la umtu teni la ak politique mais day wax ñu dañ koy dëgg ci limuy wax ci loolu lañ koy top mos suñu président c'est ci di Mokhtar yalla na yalla fay fam ba tank bi na ñep ko baax ñu nek ko senda nek ko tayefal adina ñi di ma bayyi ma fay turam amo fo jéggi ndax tay sa yu xey rek bo ñew sax da lay nay ndey ñu sét la ndey ñu sét la dafa tudde ya xa nay xamul mbokam xamul jaamu la bu nekkon benn nokku sax bu ñu doon and ak ñu bari mais guerrier ni ndax taxaw doxinu jigen jigen la mais doxinu goor lay dox neen neen jigen bu wax ne damay tabax ak jigen bu dugg ci bir goor bi damay def ni goor bi da kon goor taxaway goor ngay taxaw physiquement jigen la mais psychologiquement goor la ndax chaque jour day bëgg def lo xamantene day jël dama waaw Seigne Sidi Mokhtar place bobu la Macky Sall tek dañuy ñaan yalla mu doon ay place yu ñu fuuti fuul nga koy toge nak wër ak wër bi man nak duma tek te duma ñew ci yow ndax dama dégg yaa ngi wax xadar yaa ngi wax ak xol sa digënté ak président motax dama yëkëti na la daw xaré ay do daw xaré daw xaré ay do daw xaré nona la koy and ak Macky Sall do daw xaré Seigne Sidi bu ñi di fatal ngeen wona bal ya do sen morom bu ñi di fatal ngeen wona bal ya do sen morom nona la ko sama gi ci do daw xaré damay wax ak xol xam bari sa dañu tollu bu ñi di fatal ñi wona bal ya ndax jamono ji ñu tollu ñi dañuy fatal ñi di wona bal te mom da fay wona bal taxaw na bu baax taxaw na bu baax taxaw taxaway mourid la dafa lax say ñun ngi wax ne mourid yang wolen gori porhan mam jara jalana seigne bambay mourid yang wolen gori porhan mam jara jalana seigne bambay ñu taxaw wax ne ari ranga magal tuba mourid yang wolen fudo ñaari bay fale Oh.
Oh,